représentant xalif di Serigne Bassirou Seck moom it liggéey bi mooy di ko jiite ci xalaatam ak ci wërsëgam yëpp Yàlla dogal it mu toogee ci jotaay bi représentant xalif général bi ko ñaanal yàgg ci lool ànd ak wér. ginnaaw kàddu googu ñuy jox kàddu gi maire Koungheul commune yëg nañ ne premier adjoint Souleymane Mboup moo fi teewal fi monsieur le maire ak mboolem conseil bi yëpp su noppee ñu jox patronat muy Samba Aliba xam ngeen ne bis bi ñoo ngi jëlee màggal bi fekk Ndar ga nga xam ne fa la xew-xew bi amee woon 1895 waaye ñuy fàttali rek Ndar tamit li xalaat bi ñëwee ci ñun rek la ñëwee ci ñoom ba ñu tàmbali ko màggal ndax ay jëwriñ ñoo toog daal di fàttaliku gis bi def ci ay gëstu dem ci xalif général des mourides te jamono booba bu nekkoon Serigne Ahad Mbacké ñu suñu borom yokk leeram mu jox leen ci digal ca la waxee woon nit dañ koy julli ci bokk takkusaan wasaare ci yéene barke bu ñaari at yooye borom Tuubaa julli woon yow ko wër ñun tamit fii ci Koungheul suñuy jëw di ñoo toogoon rek waxtaanee ko dem ci xalif général ba nekkoon ci jamono jooju muy Serigne Saliou Mbacké suñu borom yokk leeram moom it mu jox ñu ci digal fii ci Koungheul noonu it lañ koy àndee rek di koy defee na ko waa Ndar di defee ndax maam Cheikh Ibra lam da daan wax ne àdduna ñaari raa ñoo fi nekk raa njëkk ji mooy li ñuy roy mu wax ne lu baax lépp des ko war a roy mu wax ne raa ga ca toog mooy li ñuy romb mu wax ne lu bon lépp des ko war a romb maam Cheikh Ibra moo ko daan wax kon na ko Ndar di defee rek loolu lañ fas yéene di ko di defee fii ci Koungheul gannaaw bi ci amee ndigalu Serigne Saliou moo tax ñu tuddee maa laaj rek jabaar borom ndox leer di ko mag ku ko jar koo xam ku la ko ngir tuddee ko ngir mën koo fàtte waaye ñu patronné ko Samba Ali Ba moom it di responsable politique dëkk ci dëkk